Sénégal. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. ay spécialités yu bëri ñoo ci nekk ñoom ñoo leen di taxaw liggéey bi ñu nekk nag muy bâtiment bi nekk suñu ginnaaw mooy bâtiment bi nga xam ne Touba Ca Kanam da ko jëloon jaayante ko def réalisation bi xam naa damay wax rek ci wàllu technique bi su ko defee sëñ Mame Thierno Ndiaye mi nekk suñu ginnaaw xëy na ci wàllu réalisation bi am na yoo xam ne dina ko ci nekk ndax moom moo xam phasage bi ak yooyu ci wàllu technique bi bâtiment bi bokk na si bâtiment yi nga xam ne moom la ñuy wax majalis muy bâtiment boo xam ne R+3 la rez-de-chaussée plus 3 niveaux niveau bu nekk am na salle de classe ñetti salle de classe am benn bureau am ay toilettes ak dégagement boo xam ne mooy tax circulation bi horizontale circulation verticale bi aussi am na cage d'escalier boo xam ne dafa àndaale box cage d'ascenseur te boo ko boolee lépp surface utile bi mi ngi toll ci 2250 mètres carrés répartis sur comme ni ma ko waxee sur 4 niveaux bi ñu koy tàmbali tamit dañoo ñëw fekk lépp lu nga xamante ni moom mooy tënk projet infrastructure rawatina bâtiment nga xam ne mi ngi tàmbali ci phase de conception bi nga xam ne architecte moo koy def étude technique yi nga xam ne mi ngi commencé ci gros œuvre bi bureau d'étude moo koy def plan béton armé yi def étude géotechnique bi loolu yëpp dañoo fekk mu am études yoo xamante ni unité de coordination projet bi nga xam ne sëñ Mame Thierno Mbacke mu sëñ Fabou Sir moo ko jiite ñoom defoon nañ ko léegi nag Touba Ca Kanam ba mu ñëwee laaj liggéey bi dañoo dajaloo ñu jox ñu plan yooyu ñu saytu plan yi daal di tàmbali liggéey bi léegi nag ñoom ci seen supervision la nekk ñu xaatim ak ñoom benn convention boo xam ne mooy wane ne lépp loo xamante ni ñoom définir nañ ko comme norme bu ñu war a respecté université bi danañ ko respecté donc noonu lañ doxalee tàmbali ko recruter benn entreprise jël benn ingénieur teg ko fi muy saytu entreprise boobu mu nekk ñaari niveau de contrôle benn bi mooy contrôle interne bu ñu entreprise bi defarlee ba pare ñu contrôler suñu bopp ba pare nag doit di woo bureau de contrôle bi nga xam ne moom mooy valider pour ñu mën a jàll ci beneen phase bu ñu defee loolu nag di continuer di kon ba gros œuvre bi jeex gros œuvre bi mooy jëmmi bâtiment bi li nga xam ne ciment la béton ak fer ba mu lépp daj ñu doog a tàmbali nag yeneen corps d'état yi mooy carrelage électricité plomberie ak yëpp loo xamante ni bâtiment da koy laaj ba ci électricité bi am courant fort courant faible ba ci caméra de surveillance ak yëpp Touba Ca Kanam li muy livré bâtiment bu complet la boo xam ne yemul sax ci jëmmi bâtiment bi kese mais da koo équipé à 100% li ñuy wax clé en main dëgg Touba Ca Kanam def na ko romb na sax clé en main ndax clé en main jëmmu infrastructure bi kese ngay joxe mais moom romb na clé en main parce que après équipé waat na ko bureau yi li fa war a nekk ak lépp te xam naa ne dana gunge aussi ci ni ñu koy kiiyee gis nañ ko ba fii ni mu meloon y a quelques jours bi ñu ñëwee war a def inauguration bi gis ngeen ni ñu ko setalee nga xam ne daanaka def nañ aménagement bi donc liggéey bu mucc ayib la boo xam ne tegu na ci normes yi mu war a tegu te tamit Touba Ca Kanam xam naa lii daf ciy wane rek ne liggéey infrastructure amul bu ko të ndax ñi ci nekk nga xam ne ñoom ñooy jiite réalisation am nañ expérience bi am nañ rigueur bi waaye tamit si seen ginnaaw tamit am na collège d'ingénieurs boo xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw coût réalisation bi aussi 521 millions la 521 millions la te loolu tamit xëj na rigueur buñ ci def ak tamit ni ñu ko saytoo moom moo tax waaye bañ koy démarrer ku ne xamoon na ne ñu ngi ko estimé woon ci ay 800 millions waaye nag lépp loo xamante ni lu ñu waroon a jéggaani fenn la dañ ko jaayante suñu biir ndax bëri na ñoo xam ne tey bu ñu leen doon fay ñi ñuy nekk si wàllu réalisation di leen fay salaire di leen jox leen yenn conditions yi ñuy nekkee yëpp konoon mën na am sax mën na romb loolu waaye nag jaayante moo ci feeñ donc écart boobu am ci mooy wane ne rek loolu noonu renoncement bu am la si ñi nga xam ne ñoo ko doon taxaw ndax kenn ku ci nekk ku ne xam na ne structure bu mel nii boo ko naree taxawal li muy laaj ci ay conditions ak ni ngay nekkee mais ñoom dañoo jaay seen guddi seen bëccëg ak seen lépp donc def ko ci donc loolu daal mooy ci succès bi te di wane ne tamit waaw disposition yi ci war a jël nañ ko ci waaye nag comme dafay bâtiment boo xam ne dafa nekk si benn comme li wax benn entité la si biir corps boo xam ne yeneen bâtiment yi ngi fi bâtiment bi jëm bâtiment bi moom lépp loo xamante ni prévoir nañ ko ci wàllu plan nga xam te loolu unité de gestion de projet bi ñoo ko defoon loolu moom Touba Ca Kanam respecté na ko léegi nag tey bis ni ko tey jébbal nañ kii caabi yi bu leen neexee suba comme liggéey sëñ bi ni muy mos si doxee boo xasee jébbale rek li ci des nag moom ñoom ñoo ko yor te ku ne gis na sëñ Amadou Bardé wi ni mu ko waxee ñoom xam nañ usage benn lañ ciy def ñu toll Touba Ca Kanam définiratul salle de classe kan moo fay jàngee loolu seen liggéey la ñoom léegi li nga xam ne moo jëm ci wàllu sécurité nag bu dee sécurité interne bu bâtiment bi jël nañ ko sécurité bi nga xam ne moom la bokk ak nag yeneen bâtiment yi loolu moom incha allah yaakaar naa danañ ko jël si Touba Ca Kanam mooy continuer di yor entretien bâtiment waaw xam naa loolu nag moom lu ñuy kii la rek waaw buñ ci sollicité Touba Ca Kanam waaw durée travaux bi nag xam naa ne boo koy xool daanaka
3 ans mais ci 3 ans yi dafa am lu ci xew loo xam ne mooy bi ñu doog a tàmbali liggéey bi dafa tàmbali rek mbas bi commencé mu amoon ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu dem beeg dikk bi ci wàllu approvisionnement yi ak yooyu léegi nag moo taxoon nag xëj na mais mënoon nañu ko te waaye nag ku gis tamit yi mu fi tàmbali ndoo yi ko njëkk a tàmbali ak ni mu teelee pare ku ne xam na ne kon Touba Ca Kanam def na ci Pastef ndax ñun ñoo 521 millions yi moom mooy réalisation bi léegi nag équipement yi nag am na si yoo xam ne sax xëj na bureau yeeg yooyu noonu mën naa am sax yeggagul waaye lépp daal lépp loo xam ne ci bâtiment bi laaj dinañ ko def incha allah xam naa loolu ñu bàyyi ko sëñ Mame Thierno. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.